waaw frère xadis bi nekk na xadis bu am solo ndax yonent bi daf siy jàngale loo xamante ni jamono ji daf fi bëri mooy lu jëm ci fen ndax kat da ngay gis ñoo xamante ni dañ leen di woy ay comédien du seen rôle mooy dañuy organiser sax ay plateau yoo xamante ni pour nga accéder si mën a toog seetaan da ngay jënd ticket 5000 wala 10 000 te li ñuy def nit yi toog di leen seetaan di ci ree borom subhanahu wa taala da leen ko tere boo waxee nag ñu jël lay ni li ñuy def ñu ngi ciy bëggal ay nit nekk na hôpital wér ci waaye même bu ci nit nekkee hôpital wér ci yàlla moom lu mu teree nit bëgg ci wala nit mer ci terewul yàlla tere na ko mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci xadis mu ne borom subhanahu wa taala de rëbb na bépp jullit boo xam ne bépp nit boo xam te ni da ngay fen da ngay wax lu dul dëgg ngir reetaan loo nit ñi waylun lahu mu ne tuskare ñeel na la yow mi nga xamante ni yaay def loolu donc képp koo xam te ne da nga koy def da nga ko bàyyi da xam ne li ngay def yonent bi diglewu ko te tuskare moo si nekk